man yàgg na man 2 milliards 5 laa déggoon. Gabi yor na ko wax dëgg yàlla parce que sénégalais ba sa 6 mois yi génnee ñu bëri nag offusqué wu yenn jigéen ñi sax nag mer nañ ci niñ la traité en tant que femme donte da ngay wax ni sax yow moom ci loo nekk kenn du la faale mais am na ñu bëri ñoo xamante ni. ñaawlu nañ traitement biñ la def waaye itam beneen côté nee nañ Gabi ku yor toog 6 mois wala lu ëpp. 8 mois mais sama xaalis dama yore na ma fay rek coow lu jeex. mais nee nañ Gabi moom elle n'a pas l'air di dund jamono jooju. mi ngi dem ci soirée en fait on veut que je joue le misérabilisme. ma ngay sañse. mais damay sañse ngay tuur ci non na bu daa sama tuur xaalis il faut que mu tuur ma xaalis dama yow tamit il faut que mu tuur ma xaalis ma di xaritam mu def fi ngéwél il faut que mu tuur ma xaalis yow tamit na bu sama xarit la te garmi la. lu ko jiitu am na ci ay événements yoo xamante ni ñu ngi gis Gabi quand même voilà. Sénégalais yi ne kii est-ce que li muy wax moom dëgg la. non mais attends ce que les Sénégalais oublient c'est que je ne suis pas du genre à mettre tous mes œufs dans le même panier. man nag def naa fukki at ak benn France. j'ai quand même d'autres sources de revenus am na lu ma liggéey avant. am na actif immobilier bu ma yor boo xamante ne ni nag du tax ma tumuranke nag. te yëfi bopp. sama yëfi bopp am naa ko di taxawaaloo ma de. ba damaa nangoo jàng nangoo liggéey taxawaalu ma donc man bu ma on veut quoi que ma nekk fi di jooy nekk ci télé d'être misérabiliste comme ça là non damay sañse ba jekk bu defante jotee ñu dem fa mbaxana doonee benn mu jeex tàkk je vais pas me morfondre. jotoo benn financement kon bu jógee ci état bu Sénégal. parce que Ité du Sénégal ñu jàpp ne fi mu nekk nii moom Gabrielle ba mu ñëwee Sénégal yàggul noonu. te train de vie bi buñ koy xool. lan ngeen gis lan ngeen yi muy dawal. soirée sekk bi récemment macha allah car fan la ko jëlee est-ce que entreprise benn entreprise rek mun na ko jox. car soirée Wally Seck bi y a des partenaires qui ont accompagné donc nañu bàyyi li ñuy def aussi quoi. Il y a des partenaires qui ont accompagné donc ça c'est un faux débat. xaalis muy tuur pas plus moi si je peux aider les gens je le fais avec plaisir. yéen lu fees seen bët dafa rëy dafa ndaw Sénégal kat bu ñuy wax dafa métti Gabrielle Kane ci jël lu ëpp benn 100 000 di ko tuur artiste. kan laa ko tuur. gis mais ça c'était depuis le mois de mars là. soirée ba ngeen wax ba tey yéen. ak yi ci topp yan moo ci topp. am na yeneen soirée yu ci topp. non ban soirée moo fi topp. defe naa beneen Wally Seck topp na ci. non Wally Seck beneen Wally Seck topp fi. Viviane moo fi topp. Viviane moo fi topp man tamit gor laa. waaw Viviane moo ci topp Viviane lu dafa way lu neex. c'est tout yéen da ngeen dem ci ngénte yi di battre de lu tax man du ma battre. suñu yaay yi dañuy dem ci ngénte yi di battre. aawa yeeg ñaareel yi di ko defante bongo man ni dar leen ñuy battre pourquoi Gabrielle n'aurait pas le droit de le faire. c'est rare mais je l'ai fait quelquefois et alors bu ma commencé indi sama côté tubaab on me reproche d'être un peu trop tubaab. su ma ànd ak bongo maan yeeg baatare def ni may def ni ma day génne xaalis bu bari. parce que kat nag dangaa yorul xaalis boo xamante ni. jàpp li ma yor danga cee xam dara yow. xaw ma ci dara moom. léegi nag bul wax dangaa yor xaalis boo xam ne xamoo lu ma yor de. lan mooy sa rapport ak président Macky Sall. dama koo xamut xaw ma ko dégguma ko dimbali leen ma laay wala sooy Macky Sall du allo du vu du entendu dimbali leen ma rek. kon Gabrielle amul benn rapport. du vu du lu du entendu ko teg fii que ne déggoo ngeen si. wala du vu am na du ci lu loo du xamante entendu Macky Sall maak moom c'est ni vu ni lu ni entendu dama bëgg mu leer mais rapport avec Macky Sall ni vu ni lu ni entendu. kon liggéey bi ngay liggéeyal état bi ñun moom fu mu jugee yéen ñee foog ne man état bi laay liggéeyal lan laay liggéeyal état bi yéen. ñun xamuñu ko. non lu tax nga ne liggéey bi ngay liggéeyal état bi. dañ koy wax te du ñàkk. xanaa waaw mais nit ñi dañuy wax chaque jour nit ñi dañuy wax rek li nit ñi di wax lan laa liggéeyal état bi dañoo amal kenn njëriñ ñii dañoo amal kenn njëriñ nga foog yow ban liggéey laa leen liggéeyal man j'ai pas de marché d'état j'ai pas de contrat d'état ban liggéey laa liggéeyal état bi je travaille pour mon association te état bi fekk siw ma ci te teewul ma continuer l'année dernière j'ai équipé 6 dispensaires fin du mois de juillet dinaa dellu Fouta defaat lu ma mën parce que fa laa cosaanoo je fais partie de ce pays et je dois participer je participe à ma manière donc c'est pas parce que je participe dans l'effort collectif de mon pays que je travaille pour l'État il faut arrêter c'est un peu limité comme réflexion quand même. ak dafa tombé ak jamono ji nga xamante ni nga soutenir kenn ko am problème ak koo xamante ni mu ngi ci kujje gi. oui mais ça c'est des hasards man c'est des hasards.